ñetti sanni carte yo xamni man sama ben carte moy ne ci caisse judi fi ci ñeneenti dekk keur maluma keur katim keur anis ak tabanani bo mu ñetti yoon ñeneen ñi nak gene ci yaa jambe te amuñ fi ne xey ni ngi ci de ben ben bo ni coalition bi taxaw ni coalition bi bu taxawé ñi sanni carte judi fi amul ba kéro biñ taxawalé jank sané ñu judi fi lañ wax lo lañ fa wax UDP mo fa gagné bo voté mon ma ngi UDP té duma génn UDP wax na léne duma génn UDP té bo may dé lolou dal moy suma wax dégg ndaga sisé dégg fan kër malim waaw